sëriñ bi Cheikh Baye Mbaye MC ñu ngi lay nuyu di la tatagal di sàkku nga ñaanal ñu yàlla xol yi fees dell ak bëgg Baye taalibe Baye yëpp amul kenn koo xam ne li ci sa xol bu la ko yàlla joxoon doo teral mbooleem jaami yàlla yi ñi fi ñëw ñëpp taaral bés bi moo leen tax a ñëw amuñ fi kàddu nag waaye mën nañ fee feeñal suñu mbégte te jox kàddu bi sëriñ bi di la wax ne fuñ toog rek xamal ne ndigalal Cheikh Mouhamadul Kabir ak i rakkam moo ñu fa toogloo seeni rakk ngi ni yéen Seydi Aliou Harasim mi nga xam ne toujours moo yore micro bi di ko ayalante ak suñu xarit suñu soppe ki nga xam ne ambassade la ci ambassadeur Baye yi muy Maam Alaaji Abdoulaye ibnu Muntaxa ibnu Cheikh al Islam ak suñu rakki Aliou Harasim muy Aliou Tamasini nga xam ne ñun buñ toogee rek di leen gis dañuy wéttaleku dañu am mbégte dañuy dal di la wax ne soppee Baye yaa ngi nii Baye Mbaye yow la ñu yàlla séddee yaay wéttale ndaw yi yaay entraîné ndaw yi ngir lan bëgg Baye ak liggéeyal Baye boo fi nekkee ak say doom ak say taalibe kàddu gi benn la war a doon waaye ñu lay wax ne Baye Ngom gërëm nañ ko ndax wax dëgg yàlla mënoon naa xam péetee ba mu xañ ko ay xeej yi waaye olof dafay wax ne ragal péetee dafay xañe ama wërsëg moom nag ku ne xam na fa mu féetee waaye terewul xaritoo naa mbooleem muqaddami Baye yi xaritoo naa mbooleem këti péedi kër boo ci dugg rek dangay wax ne Baye Ngom ñoom la fa nekkal kon bu loolu amee soxla na ñaan te sa làmmiñ moo ñu ci gën a doy ñaanal ay way juróom ndax moom itamit ñoo ko gën a jàppale ci lii ñoo ko ci gën a ñemeloo mënoon nañ ko jee indil ay jafe-jafe ndax làmmiñu way jur ci doom noppi doom lu mu ko yàgg di wax bu yàggee mu am lu mu ca téye waaye ñoom liñ koy wax mooy lu koy ñemeloo ci yoon wi nekk lu ko cee yokk cawarte ñaanalal ma ay magam yu góor ak magam yu jigéen magi doomi Baye magi doomi ndey rakki doomi Baye rakki doomi ndey yépp ñi koy gën a jàppale ci lañ bokk ñi koy gën a ñemeloo ci la bokk te loolu mooy mën a feeñal sama taar ndax gannaaw buñ ne Baye Ngom ne Dramé képp ku koy jàppale mën nga jàppale ku ko ñaanal tamit mën naa wax ne mën nga ñaanal te soxla naa ñaan ci moom Cheikh Baye Mbaye gannaaw bu ma waxee ne taalibe yépp nañ ñaanal Baye Mbaye yàlla may ko fan ak wér ak wërsëg yal na ko yàlla may fan yal na ko yàlla may wér yal na ko yàlla may wërsëg te yal na yàlla yokk mbooloo am mbooleem kuy ndaw nag te pare liggéeyal Baye man ngay wax ne mën naa nekk ci ron Baye Mbaye suy digle may def buy tere may bàyyi fii bañ fi doon ñëw ba léegi waxtu fi ñëwee ñoom moom kon nag Baye Mbaye kàddu gi mu ngi noonu waaye dañuy jox rek suñu xarit suñu soppe suñu wéttal Maam Alaaji Muntaxa mu dalal la bala laa jox kàddu gi di leen wax ne yéen mbooleem muqaddam yi fu ngeen mën a baxee ko ñun gisuñ muqaddam bi kenn la mooy muqaddami Baye mbooleem taalibe Baye fu ñu mën a baxee ko ñun gisuñ ku mooy taalibe Baye mbooleem jullit fu ñu mën a nekk soppe yi gisuñ la mooy soppe Mawlana Cheikh Ibrahima ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla di leen bàyyeeg ki nga xam ne làmmiñam moo gën a déggoo péy ba
mu ñaanalal ñu leen lépp loo xam ne indi nañ ko fi ci soxla yàlla faj ko luñ fi indi ci yaakaar yàlla dëggal ko luñ fi indi itam ci jàngoro yàlla saafara ko ci barkeem ci barke Baay allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam joxal maam alaaji jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass ñu ngi nuyuwaat mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Cheikh Aboubacar ibnu Cheikh Ibrahima Niass Baye Mbaye si ñu ngi koy nuyu di wax ne présenté ko dana jafe loolu ndax ñëpp ko xam waaye présenté ko it dana jafe ndax kenn xamu ko lu tax kenn xamu ko léegi dama sama xaatir dikkal mën naa am dikkal na keneen yàgg naa dikkal keneen ma ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu taawam bi mu njëkk am muy doomi roxom mi ngi tudd Serigne Mbaye waaye doom ji mujj am ci deret mi ngi tudd Serigne Mbaye loolu nag ay junj la duma ko laal bu jub nee na fay ba yàlla di diyaaleeg Sidi Barham ca biir mul kooku ma la kóot ko fekkee wutoon bul weddee Barham ba yàlla di Sidi Barham ca mul ko ma la kóot ku ko fekkee wutoon bul weddee Barham ba tam bu jekk boobu ko xoolee ca kaw asamaan mul ko ma la kóot la ca biir war na Barham loolu junj bu sew la man ci man waaw ku ko fekkee wutoon nag bul weddi Barham te ñu ko fekkee ñu néew la ku fekkee ba yàlla di diyaale ak Sidi Barham ñaar rek la man xam naa mooy guddi ak bëccëg ñoo fekkee ba yàlla di diyaale ak Sidi Barham ndax nee ko amma zaatu ba nga fay nekk guy sëf dëkkandoo ku dégg bëccëg doy la kéemaan Sidi Barham amma zaatu ba nga fay nekk guy sëf dëkkandoo guddeeg bëccëg doy na kéemaan Sidi Barham xanaa mu laalaa bi yaay la bumul ko mën a kóot la nga bindoon duñ ko faase bàyyi Barham kon taawam Serigne Mbaye la waaye ci roxam Serigne Mbaye la waaye taawam ci waaye caatam ci deret Serigne Mbaye la muy Cheikh Aboubacar mi toog di doomi Cheikh Ibrahima di doomi Baye moo xam ne doomi Baye la ci bépp maam moom xajoo na ñëpp xaj ci moom xeebut taalibe xeebut mbindeefi yàlla Cheikh Aboubacar ku am kóllëre jotaay bi ba mu ci dalee ñëw ba tey mosu koo tax te ku nekk gis na coono yi jànkuwanteeg fan yi waaye bët bu set rek mi ngi bëgg taalibe Baay di kontaan ndax moom rek la Baay moom Baay rek la bëgg wax na ma léegi ne ma man Baay rek la bëgg Baay rek la bëgg doomi Baay bu demee may wax ne man Baay rek laa bëgg ñun taalibe yi lan la ñu bëgg Cheikh Aboubacar ku baax la muy Baye Mbaye si ku bëgg taalibe yi ku leen di dimbale la ñu ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko may ko fan gudd ak wér te moom rek laa gis ci doomi Baay boo xam ne day yëkkati alalam di ko jox taalibe yi daaw ci waxtu wi la taxaw fii ne Cheikh Baye boobu bii jox naa ko oto bi jox na ko doomi Baay buy may oto man de waaye buy may taalibe bi moto daaw fii la taxaw ne Baye boobu may naa la caabi oto baa ngi ci Baye boobu mu koy dawal Ababacar wala fu na mbay Baye ñëw na ànd ak Baye Mbay masin de Baye ñëw Baye Mbay nof laay mbay mooy Baye Mbay Ababacar wala fu na mbay Baye ñëw na ànd ak Baye Mbay masin de Baye ñëw Baye Mbay nof laay mbay mooy Baye Mbay kon kooku mooy Baye Mbaye lim si doomi Cheikh Ibrahima caatam Baye ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko wér yàlla ko yàlla yàggal président ko doy na rek na doomi Cheikh Ibrahima Niass la Baye boobu alhamdulilah waaye maa ngi ñaan ci ndigalal sëriñ bi ci tëbbam jotaay bi du jeex mukk du ma jox sëriñ bi mukk te joxuma Cheikh Ibrahima Ndaw waaw foog ma jox Cheikh Ibrahima Ndaw da nga zikkar yaay zakirul xadarati loo def doonte 3 minutes la sax nga jox sëriñ bi mu wax ñaanal yàlla da nga
جاء زائرا لأحمد العالمين والشاكرا هو الخير إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد العالمين والشاكرا فمن كان يدخل المدينة زائرا سواه فإني أحمد الزائرا له المسجد الأعلى فطرها مشيده وأخطاه روضا جنان كامرا يذكرني دار المضى ونبينا يروح ويقول وحيا ذاكرا يذكر ينادي ربه ونهانه يعاتبنا يهديه فآله الجبال عليه تبصرا بمكة أبلها شميلا ظاهرا فآله دلت عليه تبصرا بمكة أبلها شميلا ظاهرا ففي طيبة هذا بدر ولا تنسي alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmed Tidiane mbooleem sant ñu sante ko ki ñu fekk ci lëndëm dugal ñu ci leer ki xott suñu xol def ci yàlla ki yàlla sédd muy séddale muy Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass wax dëgg yàlla de teewaay bi amul lenn luñ ciy wax lu dul sant yàlla waaye dañuy sant yàlla ci suñu baay suñu mag muy Cheikh Ahmed Dramé mi nga xam ne wax ju rafet ji mu wax ci man mu jëm ci moom lu dëggu la rek mu wax ko ndax la mu gis rek la wax waaye ñun tamit dañ koy gërëm moom ndax ba ñuy nekk ndaw nekk ay xale ci Médina xam ay xale yoo xam ne ci Médina ñu bëri ci këram lañ jaar ci buntam lañ jaaree ba nekk ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ma ràññee ci jamono jooju may ñëw ci année 91 yi ba may ñëw Kaolack ma ràññee ci tey kii nga xam ni géwélu Baay la muy Baay Diouf nekkoon ci moom doon ànd ak Baay Maxtaar ak ñeneen ñi di dem di zikkar temps yooyu jamono Médina Baay ngoon gi la woon ci zikkar yeeg yooyu mu nekk koo xam ne tamit ku yar ay ndaw lañ wax dëgg yàlla la ñuy mën rek mooy yow ñaanal la yàlla nga yàgg fi te yàlla may la wér ñu loolu lañ lay ñaanal ndax leneen lépp yàlla jox na la ko ndax maqaama yàlla mu ngi koy joxee ci nit ak ci léppam yàlla dafa am loo xam ne daf koy dëxëñal nit ki may ko ko jox ko nit ki da ngay yaakaar ne alal mooy àddina wala leneen mooy àddina fekk du loolu du àddina yàlla mooy àddina te yàlla jox na ko àddina jooju yàlla yokkal la ci nga dund ci ay ateet maa ngi nuyu Cheikh Ali Haradi ak sama mbokk caat mi nga xam ne mooy caatu Cama Xasan waaye su ma jógee foofu maa ngi gërëm Cissé mi nga xam ne wax dëgg yàlla ko xidmaal Cheikh Ibrahim Niass la te suñ ñëwee foofu damay ñëw nuyu Cheikh Ibrahima Ndaw ndax mënoo ñàkk laal zikaro ki nga xam ne moo yore xadara bi di fa yuuxu yàlla ñu koy yëg mënoo ñàkk laal ci loolu maa ngi gërëm sama doom Niass waaye di gërëm nag ki nga xam ne tey dama koy wax ñun kër Cheikh Ibrahim xam-xam lañ ñu ñeexee xam-xam lañ gis ci ñun ak dëggute ak mayu yàlla ci àddina bi moo tax toujours damay wax ni taalibe Baay warta am complexe ci boppam parce que Baay Ñas mi ngeen xam ne moom ngeen am du complexe xam nañ ne Baay Ñas kaw-kaw la
kaw la Taïba Niassène la juddoo waaye tey ci àddina bi moo raw ñëpp ci kaw àddina bi parce que soo koy wax du neex a dégg da nga naan kii lu muy wax ni imaginel ci xam-xam ci alquran amul foo mën a jamee Cheikh Ibrahima Niass boobu laay njëkk a wax jàngewu ko ci kenn nag ku dul ci alaaji Abdoulaye muy bàyyam nga xool ko ci xam-xam ci fiqh amul fenn foo koy jamee jàngewu ko ci kenn ku dul ci bàyyam alaaji Abdoulaye gannaaw nag li ko yàlla may nga xool àddina bi nu mu yem tey nga xool borom xam-xam yépp ci àddina bi tey suñ doon wax borom xam-xam bu mag bi mufti bu mag bi dañuy wax ne Cheikhul Azhar ndax moom dañ koy seet borom xam-xam yépp bay taxaw d'accord na kii mun naa nekk directeur Azhar ñu jël ko dugal ko ci biir école boobu kooku grade bu mu yoree ci àddina bi kenn xamul nu mu toll ndax mooy université bu njëkk ci àddina bi kon su Baye Niass demee ba romb ñooñu xamatuma ñan la ñuy waxati kon Baye wër na àddina bi génne na xam-xamam waaye amul kenn kum dajoo ci xam-xam kooku Cheikh Ibrahim Niass la ko may kon kooku tamit moom la yàlla may ci àddina ñépp di ko xëccoo kon soo demee yow ba ne man taalibe kooku la waratoo am complexe ci sa bopp tiitaroo kooku ñun nag lenn moo ñu desee ñun taalibe Baye te ci loolu laay dund ci loolu laay xeex loolu laay rayante mooy booloo nekk benn booloo nekk benn tey maqaama gu nekk da nga koy nangul sa borom yàlla boolewul ñëpp loxo yi tolloowul parce que ku nekk rek am na ngëneel boo xam ne yàlla moom la def ci yow waaye terewul tamit yow moomu tamit am na ngëneel bu yàlla def ci yow moomu borom xam-xam boobu mu soxla ko ci yow tey jërëjëfee Baye Niass man tey ma nekk doomu Cheikh Ibrahima Niass gis benn muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass mel ni Cheikh Omar Soxna wala mbub male toog wala kenn yàlla may ko maqaama boobu mais pourquoi du ma ko nangul maqaama boobu kan mooy maye du yàlla mooy may tey yéen a ngi nii tey ku ci sañoon nekk doomu Cheikh Ibrahima Niass mais yàlla mën na ko may te am na ñoo xam ne tey ñu ngi toog ëpp ma xam-xam foofu mais nit da ngay nangu may yàlla fii ak nangoon tawuñ suñu diggante may yàlla ba pare nag ñun tamit ñu tourné waat xam ne lii yëpp mayu Cheikh Ibrahim la ñu delloowaat yëf yi ci Cheikh Ibrahim Niass il faut ñu def ko gis nga ñun waxuma la tabax dëkk rek réew lañ mën a tabax kër Cheikh Ibrahim Niass ñoo mën a tabax réew barki démb doy na sëkk ci ki nga xam ne mooy alaaji Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahima Niass ndam bii mu def nii bàyyam def na ko defaat ko Sénégal dañuy soog a yeewu ci gis ni kër Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi nii xam nañ ko sax waaye jant baa ngi ne maa bañ du ma ko xool kenn mënu ci dara waaye du tere jant bi dafa naan fan téeni ñu koy gis jamono jii may wax nii mu neex Cheikh Ibrahim la mu naqari Cheikh Ibrahim la ku nangu Cheikh Ibrahim la ku bañ Cheikh Ibrahim Niass man moom kër Baye aw ma ci complexe man damay taxaw wax Baye ni mu rawee ñëpp loolu laay taxaw di wax moo raw ñëpp kon jërëjëfee Baye encore jërëjëfee Baye ñu ngi nuyu Baye Demba bu Mbuur ñu ngi lay ziyaara bu baax waaye nag damay wax ne jërëjëf welcome jërëjëf jërëjëf su ko defee ci loolu yëpp dañuy dellu siwaat gërëm sama doom bii nga xam ne tey mooy maam Alaaji Muntaqa mi nga xam ne jàmbaar la ci biir kër Cheikh Ibrahima Niass parce que kenn weerantewu ko tey moo ma gën a féetee ndaw ndax at yaa ngi ñëw nag 74 ak léegi
laa de parce que am naa 47 ans 48 ans vraiment je suis vieux ah voilà waaye titre bi moo bëri ci man rek moo tax may demee noonu voilà mu nekk suñu doom boo xam ne dañ koy tiitaroo ci xam-xam ci yaw ci dayoo bu ko yàlla may parce que loolu la ñuy soxlaa li may wax njabootu baay bi gis nga mun nga nekk doomu Cheikh Ibrahim mun nga nekk sëtu Cheikh Ibrahim waaye xam nga lan mooy njëriñ ci yow nga nekk taalibe mooy njëriñ ci yow bàyyi doom bu nekk doom ju nekk day bëgg baayam waaye bàyyi ju nekk day bëgg doom bàyyi des bëgg na ay doomam fonk na leen waaye doom yi ñoo war a am fu la nekk ay taalibe mooy tax ñu jëriñ te réew mi damay wax ne képp ku xidmawul sëriñ si nekk fi ñii taxaw jamono jii di yuuxu ci kër Touba di yuuxu ci kër Tiwaawan di yuuxu kër Baay Ñas kër nangam lu mënti doon damay laaj ñooñu di saaga sëriñ si suñ fi dindee sëriñ si lan lañ fiy teg lu gën parce que fii ku fi juddu sëriñ moo la jàngal ku fi am lislaam sëriñ moo ko dëgëral te mag ñu baax ñooñu dëgëral suñu lislaam kon buñ nangu ñun ay jullit lañ buñ nangu di dégg loo xam ne lu ñaaw la suñ nopp ak kër gu mënti doon te boobaa duñ ko fajanteeg ñoom maa ngi waxaat encore une fois di gërëm ñu fi nekk ñépp mboolem muqaddam yi maa ngi leen di gërëm di leen di sant di ñaan yàlla déwén yàlla nañ ko teewee te fekke ko nuñ ko fekkee ni yàlla am na ko mën na ko yàlla nañu ko defal yàlla Baye Ndioro Sène ñu ngi lay nuyu maa ngi nuyu sama xarit Xaddaafi ànd nañ ñëw fii wax dëgg yàlla di nuyu mbooleem muqaddam yi fi nekk ñépp Cheikh Aliou Harazim dem Thierno Hassan mu nekk tamit jàmbaar nekk tamit borom xam-xam moom ci boppam waaye li may wax rek taalibe nit moo koy def boppam moo tax muy jëriñ tey lim nekk taalibe nekk doomu sang nekk taalibe moo tax ñépp xam na waaye su nekkutoon taalibe kenn du ko xam parce que nit soo njëkkee ci sëriñ mooy kaala rek su njëkkee ci ndigg mu jënt bi ci bopp lay dem waaye su njëkkee ci bopp rek ci suuf lay dem lan njëkkee ci boppam waruñ ne ñun doomu Thierno Hassane lañ dañoo wane ne ñun taalibe Thierno Hassane lañ taalibe Baay lañ dem uti xam-xam ba pare li ci njëkk ëdëb bi nekk ci ñoom yar boobu wax dëgg yàlla macha allah kër Thierno Hassane damay wax ne man de wax boobu bu ma waxal nit kenn lu ko neex amul kenn koo xam ne dama lay jay man du ma jeté nit flot waaye li ma gis ci ay doom yu ma xam wax dëgg yàlla ñëpp ci ay yar laa leen xam respect yar loolu laa xam ci ñoom Cheikh Omar Dem ñoo bokkoon benn classe di toog nekk ay xarit waaye wallahi lazim doomu Thierno Hassane yi ndaw yëpp gisuma ci kenn muy arab muy baaxam muy ku mënti doon koo ci romb rek su lay nuyu ñaareelu loxo la lay ñëw te nit ku am kersa dafay du sigg di xool da lay nuyu di sëkk man noonu laa mel tamit su may nuyu doomu Cheikh Ibrahima damay sukk nuyu yàqul dara yàlla def leen man kon nag ñi ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy maye yàlla na ñu jox suñu bunt yi mu gën a ubbeeku yàlla na ñu jox xalal ju bëree bëri may ñu gudd fan may ñu wér yàlla am na ko mën na ko yàlla nañ ko defal yàlla bi te déwén tamit yàlla nañ fi fekkaat bàyyi boobu macha allah lii bu ko mus a bàyyi même suy benn nit bu ko mus a bàyyi te maa la wax ne dana gën a yaatu dana gën a dem ca kanam te loolu mooy dem incha allah ñaanal ma yàlla am na li ma yaakaar loolu ma def noonu lu ndaw la billaahi war naa ko ci barke Cheikh Ibrahim Niass képp koo xam ne mu ngi liggéeyal Baye am naa yéene milliard pour jox la ko te dinaa ko def wallahi lazim ñaanal leen ma ci difficulté yi ma nekk ma génn ci waaye yàlla jox na ma ba ma doyal laajuma kenn am naa xaalis am naa bayra am naa gudd fan am naa wér alhamdulilah te bàyyee ma ko defal asalaamaaleykum